سيداني وجاد بالصفاء والأمان أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dellusiwaat nañ fii ci seen émission maskanul xadim di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di am mbégte lool jàkkaarloowaat ak yéen di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàgg fi lool te wér ba naal yi mu naalal sëriñ bi mu mottali lépp te ñu ànd ko ak moom di ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te wér ba liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi mu matale ko te nu ànd ko ak moom ñu leen di ziyaare waat baax ci weeru koor wi di ñaan yàlla sunu boroom mu may ñu mottali ko ak jàmm waaye yàlla nañ ci sunu boroom jéggal sunu ay bàkkaar yàlla nañu sunu boroom nangul it sunu jaamu yàlla ndax weer la woo xam ne comme niñ koy waxee rek weeru promotion la kon dana jaadu jullit bi góorgóorlu ci bu baax ba lépp loo xam ne ay rëcc-rëcc la woon ci weer ya ko weesu mu tuub ko jéggulu ko boroomam te bañ koo defati ndax ni ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek ko wóor weeru koor ba mu jeex te sunu boroom nangu ko deesu ko bindalaat bàkkaar ba koor ga day far li nekk ci diggante bi ci ay bàkkaar ba koor gay dellu siwaat kon loolu rek jar na ñu góorgóorlu ci baax a baax tey nag mbokk yi ni ngeen ko xamee rek ndax suñu yitte du lenn lu dul liggéeyal Seexul Xadim ci lislaam waaye nag jaare ko ci ab toolam moom mi nga xam ne mooy sunu léppi àddina di suñu léppi alaaxira moo tax it tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci tomb bu am solo boo xam ne dina soxal ñu bari ci nit ñi su ma ko waxee nag mooy ñi nga xam ne seen lépp di seeni wax seeni jëf lépp dafa tegu ci dëggu ñu jël tomb boo xam ne nag mooy ñàkk wax dëgg nga xam ne bu ñu waxee baat bi mooy fen waaye nag danañ ko solal mbubb mu jekk ci moom ba yéen ñu ñuy seetaan ak fu ngeen ñu mën a seetaan ci àddina bi yépp dina mën a neex ci seen ay nopp ba ngeen ànd ak ñun jotaay bi loolu nag moom lañ fas yéene waxtaane muy ñàkk wax dëgg ak màndarga yi nga xam ne moo koy tegtale ak moom ñàkk wax dëgg lan la ci boroom xam-xam yi wax ndax gis nañ ne Cheikhul Xadim daana ci soññee bu baax di ko moytuloo jullit ñi rawatina taalibe yi kon ci loolu lañ fas yéene waxtaane muy lu mën a bàyyi ay jeexit ci àddina bi moom ñàkk wax dëgg lu mën a bàyyi ay jeexit la lan la mën a jural itam jullit bi nga xam ne mi ngi ab jullit la ba noppi walbatiku di def loolu waaye itam lan la mën a jural ñi nga xam ne dañoo taxaw ci loolu ci mboolem bërëb yi ñu koy defee
mboolem bërëb yi nga xam ne baaxoo nañ dafa dégg ñàkk wax dëgg. ñàkk wax dëgg nag dina jaadu itam ñu xamal leen ban àtte la am ci diine ak yan teqale moo ci am, mooy tax ñu mën a xam li koy niru te nekku ko, wala boog luñ ko jàppe ba di ca bindal nit ki bàkkaar. ndax umpule wuñ ne day mboolem diine yi nga xam ne sunu boroom wàcce na ko ci jàngal nit ñi nan lañ mën a wéetale seen boroom, te mooy naka lañ ko war a gëmee ak nan lañ ko war a jaamoo jaamu gu sell, loolu moom dëppoo nañ ci ñoom ñëpp. Nit ki nag day jaadu mu xam naka la war a jaamoo boroomam, waaye itam ci yan fànn la koy teg, ndax dafa xaraam ci mu kàllaf muy jëf-jëf joo xam ne xamul lan la ca sunu boroom àtte, la ca dagan ak la ca xaraam. kon gëm gu sell ak nan lañ ko war a jaamoo jaamu gu sell mën nañoo wax ne ba tey it mboolem yonente yi mënees naa wax ne loolu it seen yitte jëpp ñoo ci bokk. nit ki nag jaam bi ngir mu mën a juboo ak boroomam faw rek mu nangu ko jaamu, waaye nag ca nan la koy jaamoo ca na nga xam ne noonu la ko sunu boroom bëggee. sunu boroom ngir ñu jubóog moom faaw ñu jaamu ko ci ni nga xam ne noonu la bëggee ñu jaamu ko, waaye sunu dund gi itam ngir mu mën a yomb ak ñiñ koy séqal, loolu itam laaj na ay jikko yu rafet. kon nit ki bu bëggee ak dundam mucc ak dundam ñoŋ faw mu jéem a taxaw ci jëflante bu rafet bi nga xam ne day dox digganteem ak nit ñi. tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne la yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. kenn ci yéen ak ngëmam du wér lu dul li mu bëggal boppam daf ko bëggal mbokkam. kon laaj ni jikko yu rafet yoo xam ne mooy dox sunu diggante bañ mën a jëflante bu mucc ayib. yooyu nag ñaar la yoo xam ne bu ñu àndee mën naa tax nit ki am texeeg tey ak texeeg ëllëg, mooy jaamu yàlla gu ànd ak jikko ju rafet, loolu mën na koo may nit ki. bu ñu xoolee nag def ab seetlu tuuti taxaw xool, mbokk yi danañ gis ne ñàkk wax dëgg dinañ gis muy lu safaanoo lool nag ak ñaar yooyu nga xam ne wax naa ko, mooy xam naka lañ mën a jaamoo yàlla te boole ko ak jikko yu rafet. kon ñàkk wax dëgg day safaanoo ak ñaar yooyu, loolu lu mat a xam la, waaye itam lu mat a bàyyi xel la. waaye mbokk yi ñàkk wax dëgg day nekk na loo xam ne mën naa gàkkal dunduk doomu aadama bi, tilimal ko ba àgg ci sax maanaam yàq ak dunduk doomu aadama bi yépp mën naa yàqoo ci ñàkk wax dëgg. waaye itam ñàkk wax dëgg mbokk yi mën naa xañ nit ki jàmm, waaye bu ko xañee lan la koy jural? musiba rek la koy andil. kon loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax. te itam nag ñàkk wax dëgg yi mbokk yi xam ngeen ne lu yaatu la, gis nañ ko muy lu yaatu ci àddina bi. waaye nag yàlla moom am na ñoo xam ne
suñ borom musal na leen ci ndax nit ñi itam ñëpp mënuñoo rek maase ci di ñàkk wax dëgg waaw faaw am ñoo xam ne dañ koy def am ñoo xam ne safaan ba ca lañu nekk. xam naa kalaasu sëñ Jiiri Sëy gi moom doy na waar moom daal xam naa ne sëñ Mamadou Lamine dina ma kii ci moom waaw moom nga xam ci ñaar yooyu daal fan la fi nekk mooy lu mat a bàyyi xel mbokk yi day yàq dundu doomu aadama waaw waaye nag lu yaatu la ci àdduna bi waaye ni ma ko waxee rek suñu borom mu am ñoo xam ne musal na leen waaye nag mat naa xam mbokk yi ñu xam ne ki ñu suñu borom booleel mu nekk suñu royukaay di royukaay bu mag ci jikko yi waaye jikko yu rafet ba tax suñu borom taggu ko ci alquran wa innaka la ala xuluqin azim mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay ci jikko ju rafet te moom kat nee na moom yonent bi damaa ñëw ngir mottali jikko yu rafet yi damaa ñëw ngir mottali jikko yu rafet yi innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaq kon loolu mat naa bàyyi xel kon kooku lañu war a roy ci mboolem ay jikko loo am solo la mbokk yi lu mat a bàyyi xel la ñàkk wax dëgg nag buñ ko waxee lan lañ ci jublu lu mat a xam la jubluwaay bi day boroom xam-xam yi wuute nañ ci andi nañ ci ay jàngale yu baree bari nag waaye doonte lañ cay wax ñoom dina wuute waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne ñàkk wax dëgg moom mooy wax lu amul wuute gi nag buñ ko xoolee fan lañ koy gis mooy jubluwaay wax ji waaye ñàkk wax dëgg gi moom ñoom ñëpp ci dëppoo te mooy wax lu amul am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne ñàkk wax dëgg mooy nga wax ne mbir sàngam am na te fekk loola nga wax amul walla loo xam ne lu am la nga weddi ko am na ñoo xam ne noonu lañ ko waxee mooy ne mbir sàngam day xew na am na te fekk ne loolu amut mbaa nga weddi loo xam ne lu am la mbaa mu fekk loo xam ne lu am la ba noppi waaye mu koy nettali ci nettali boo xam ne wuute na ak na mu amee mooy daa wëlbati wax ja moo xam bi mu ko wëlbatee daf caa yokk moo xam bi mu ko wëlbatee daf caa wàññi kon yooyu itam ay déggin la ci ñoom ay giseen la ci ñoom nga tax ñoom moo xam da caa yokk mbaa mu wàññ ca loolu nag ñaare bu amee intérêt mooy tax mooy intérêt nit ki kii aji nettali ji intérêt mën naa lalu ci biir wax ja mu wëlbati wax ji transformé ko noo xamante ni bu ko nit ki déggee day moom lam ci doon sàkku mën na ko am waaw mën na ko am moo tax ñoom mu wax ne ñàkk a wax dëgg mooy fekk loo xam ne am na waaye daf koy nettaliwaat daal di wëlbati wax ji moo xam daf caa yokk wala mu wàññi ca ngir intérêt boppam am na ñoo xam ne ñoom noonu lañ ko déggee am na ci boroom xam-xam yi itam wala boog am na boroom xam-xam bu wax ne ñàkk a wax dëgg mooy wax lu bokkut ak li am moo xam yaa ko tey wax ko wala njuumte la waaw moo xam yaa ko tey wax ko wala njuumte la mbaalu weesu la sax mu nettali ko am neneen nu mu ko nettalee
wala muy nettali loo xam ne ak seegul nga xam ne heure bu nettali bi amee rek te wuute ak dëggi mbir ma nam demee loolu moom daf koy jàppe ñàkk wax dëgg la koy tudde nga xam ne bu dee tayef la nag mënees na caa bindal nit ki bàkkaar bu dee njuumte la mënees na ko caa jéggal loolu it mbokk yi faaw ñu xam ko itam te bàyyi ci xel am na itam kaneen ku wax ne ñàkk a wax dëgg dal mooy wax loo xam ne fekk woo ba muy am mooy nga wax loo xam ne yow mi koy wax fekk woo ba mbir may am sa bët tegewut ca mbir ma sa nopp itam déggu ko loolu it lu mat a bàyyi xel la sa bët tegewu ca waaye sa nopp itam déggu ko ca ba muy xew waaye itam ku wér ay wax nettaliwu ko koo xam ne mën nañu sukkandiku ne kii de lu mu wax ñu ne sëñ Mahamadou Lamine wala Cheikh Abdou Khadir Seyde lu mu wax dëgg la nga jël version yow nag jëlewoo ko ca ñoom yaa ngi jëlee wax ja ca keneen ko jëlee ca keneen ku mel ne soxna Ruba xam naa moom boo déggee dina wax dara bu ko defee fekk la nga jëlee ca moom nettali ko loola wérul waaw loola wérul kon ñenn ñi noonu lañ ko déggee waaw te ba teguwu ca nopp ba dégg ko ba muy am te ku wér ay waxit nettaliwu ko loolu nag bu ñu xoolee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dëppoog bi muy wax naan doy na sëkk ñàkk a wax dëgg mooy nit ki wax ne mooy nit ki lépp lu mu dégg rek mu dem nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doy na sëkk ñàkk a wax dëgg mooy nit ki lépp lu mu dégg rek daal dem nettali ko yal nañ ci yàlla musal waaw ndax mbokk yi xam nañ ne de nit ki du lu mu dégg rek dëgg la du nit ki loo dégg lu nekk rek lu wér la Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi ñu demee ci aljawharu nafis wax na ne dëgg fen mooy wax lu saxul ci wax yi boroom xam-xam yi nee na boroom xam-xam yi moom dañoo wax ne dëgg ñàkk a wax dëgg mooy wax loo xam ne saxul xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thaabitan bi qawlil ulama waaw nee na dëgg ñàkk a wax dëgg daal mooy wax lu saxul waaw wax lu saxul ci waxi boroom xam-xam yi kon ñu bàyyi ci xel am na itam ay baat yoo xam ne day firi ñàkk a wax dëgg waaye déggin wi day wuute ak doonte yooyu yëpp mënees na koo firee ñàkk a wax dëgg waaw am na baat yoo xam ne da koy firi ñàkk a wax dëgg waaye wuute nag da ci am ci déggin wi waaw ba ca njëkk mooy wax lu la wóorul maanaam waxe sa njort nit ki warul waxe njortam in yattabi'una illa dhanna wa in humu illa yaxrusun nit ki warul waxe njortam ñaareel ba mooy sosal nit ki ci loo xam ne neexu ko mbaa muy loo xam ne lu mënta nekk la nit ki mën nga koo sosal ci lu ko neexul waaye mën nga koo sosal loo xam ne ku ko dégg dana lii mu mënta nekk waaw loolu moom da nga koy gis lool ci société bi nit day ñëw di wax loo xam ne yow mi mu koy wax da ngay xam ne lii du lu mën a nekk waaw yooyu daa bokk ci yi nga xam ne day firi ñàkk a wax dëgg te baat yu am ak wuute am ca waaw moo tax mooy sosal nit ki ci loo xam ne neexu ko mbaa muy loo xam ne mënta nekk ñetteel ba mooy sosal nit ki sosal ko sos wu rëy te fekk yow bi ngay def loolu yaa ngi jàkkaarloo ak nit ki jàkkaarloo ak sa njiiri say di ko waxal loo xam ne yow wóor na ne nii nga koy wax dara taqiwu ci loolu moom sosal nit fa la mën a tàmbalee moom waaye am fitit fa la mën a tàmbalee waaw
xam naa moom xam naa seen jili lim ndaw tax rek waaye bu doon ku toll ne ñenn ñi bu la dóoree moom bu la dóoree moom xam naa suñ moon leen moom bu doon kalaasam gi moom dangay xool rek bàyyi la waaye suñ jili moom doy na waar waaw kon loolu moo tax bàyyi xel la waaw sosal ko sos yu rëy fekk moom loolu nga def yaa ngi jàkkaarloo ak moom naan ko yaa def sàngam yaa def lii yaa def laa yaa wax lii yaa wax laa loolu lu mat a moytu la te fekk na nag lépp ay sos la waaye li ci yéeme mooy ki nga koy def sax moom bu ko déggee mën naa bañ a xamati moom lu muy wax maanaam mën naa jaxasoo ba ndax ñaari nit bu fekkente ne dafa am ci nit koo xam ne yow yaa ngi koy xoolee bët bu sori mu am sañ-sañu mën a jàkkaarloo ak yow ak fi nga ko teg ak jëflante bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy jëflante ak moom loolu lépp xoolu ko waaye am na sañ-sañu ñëw jàkkaarloo ak yow naan la lii ak lii yaa ko def yaa nangam loolu moom mbokk yi moom mënta def lu dul yóbbi la ak jaaxle ba nga ne jàkk rek di ko xool da ngay taxaw yow doo mën a réagir da ngay taxaw di ko xool rek waaw da ngay taxaw di ko xool rek loolu nag lu mat a moytu la ñeenteel bi itam mooy tuumaal nit ki ci lu mel ne ak mooy yàlla te bi nga koy tuumaal nit ki amoo ci benn preuve loolu it lu mat a moytu la waaw loolu it ay xeet la waaye dañ koy jàppe ñàkk wax dëgg waaw mooy tuumaal nga nit ki ak mooy yàlla te fekk ne sa bët tegewu ca amoo ci benn preuve bu tax nga war koo mën a tuumaal tuuma bu rëy boobu. juróomeel ba mbokk yi mooy waxal nit ki lu amul waaye nag yemoo ci waxal ko lu amul rek dangaa defar wax ja ba ku ko dégg jàpp ne la nga wax lépp dëgg la te fekk ne la ngay wax lépp dara amu ci waaw ngay dégg gaay naan mooy ñàkk wax dëgg wax dañ ko harmoniser waaw defar ko solo ko jeesneer bu rafet daat koy peñe ba mu am nu mel laaloo ko ay kii yu am solo waaw mu takkal ko ay photographe yu jekk rek yu mel ne yu Muhammad di takk defar ko ba mu kii te fekk ne sëñ bi loolu dara amu ci yal nañu yàlla musal ci loolu lu bon la lu ñaaw la lu mata moytu la ci ab jullit mu di ko def rawatina ak ab taalibe ak foo mën a aju ci këri diine yi nekk ci réew mi yëpp kon mooy juróomeel bi mooy waxal nit ki lu amul waaye nag dangaa defar wax ji ba ku ko dégg jàpp ne la nga wax lépp dëgg la te fekk ne la nga wax lépp dara du ca dëgg du mat a bàyyi xel mbokk yi juróom-ñaareel bi mooy loo xam ne da nga koo dégg ñu di ko waxal sa mbokk te du lu rafet ñu ngi koy waxal sa mbokkum jullit waaye du wax ju rafet nga dégg ko rek yow ñëw nettali ko te amoo ca benn preuve romb nga rek ñuy wax ci benn waay boo xam ne sa mbokkum jullit la mën naa doon sax sa mbokkum deret ku la jege nga dégg ñuy wax ci moom amoo ca benn preuve yow daal lu dul rek yàkkamti ngaa jël wax ja yóbbu ko ci garam place yi moo xam ci bërëb yi ñuy daje di waxtaan la moo xam école ba la wala université ba la wala ca mairie ba la wala ca hôpital ya la ci hôpitaux yi mbaa ci jumaa yi sax xam nga nit ñi moom fi mu ne nii am nañ sañ fit boo xam ne daal léegi bërëb yi nga xam dañ ko sàkk ngir dafa def lu baax moom mën nañ faa nekk sax dafa def safaan waaw yow nga jël wax ja dem ci bërëb yooyu yëpp foofa gis ay nit ñu toog rek nga nettali ko mbaa nga ñëw seen kër toog ci digg kër gi ne jiw de dégg naa ñuy wax ci moom loo xam ne weñ wu ca dal nangam te fekk ne yow loolee nga dégg dara amu ca waaye nga ñëw doxalin woo xamante ni rafetut ci jullit bi di doxalee noonu ci mbokkum jullitam ndax yeneen suñu boroom kat wax na ne ku suturaal sa mbokkum jullit fii ci àddina ëllëg yawmal qiyaam dinaa la suturaal waaw kon mat naa bàyyi xel bu baax mbokk yi boobu mooy juróom-ñaareel bi waaw mooy loo dégg ñu di ko waxal diw rek muy sa mbokk sax nga dégg ñu koy waxal te du rafet nga dem jël wax ja nettali ko te amoo ca benn preuve juróom-ñetteel bi tam am na ci boo xam ne dañ koy tuddee wax lu amul moo xam
wax lu amul moo xam ci yi ñu wax léegi ba noppi la comme ni ma ko limee waaye nga waat nag waat ci yàlla ne lii lu am la te fekk bi muy am fekk bi nga koy def wóor la ne li ngay waat dara amu ci. giñ naa ci sëñ nàngam waat naa ci yàlla sunu borom wala giñ naa ci yonent bi wala yu mel noonu wala giñ naa ci alquran wala giñ naa ci xasid ak nàngam wala giñ naa ci salaatu nàngam wala turu yonent nàngam waat ci te fekk ne loolee ngay def dara amul waaw dara amul ci la ngay waat boobu nag mbokk yi lu bon la ndax am na ñu wax ne day tàbbal nit ki loolu noonu day tàbbal nit ki ci bàkkaar waaye am na ñu ne déedéet du sax yem ci tàbbal ko ci bàkkaar rek waaye daf koy dugal biir sawara xanañ ci yàlla musal am na nag ay atte ñàkk wax dëgg ci diine ndax ñàkk wax dëgg dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi akbarul kabaa'ir yi maanaam ci bàkkaar yu mag yi la bokk ñàkk wax dëgg waaw nekkul rek ne dañ ne ñàkk wax dëgg de bàkkaar la waaye dafa bokk ci bàkkaar yu mag a mag a mag yi dafa bokk ci bàkkaar yu mag a mag yi waaye itam yemu ci rek dafa bokk ci itam ci yi gën a ñaaw ci déggin te gën a bari itam lu muy lor doomu aadama bi waaye bari na lool lu muy yóbbee nit ki fii ci àddina bari na lool itam lu muy yóbbee lu muy jural nit ki ëllëg yowmal xiyaam ndax wax nañ ne melow ku weddi yàlla la melow naafeq la melow ku weddi yàlla la ndax bu ñu xoolee ci alxuraan bërëb yi nga xam ne dañ ko fay tudd di ko ñaawlu ak yu ni mel yi ci baree bari dañ koy dendale dañ koy sësale ak ñoo xam ne dañuy jaamu xërëm wala ñoo xam ne dañoo weddi yàlla wala ay naafeq sunu borom am na fu muy wax ne na ngeen wattandiku jaamu xërëm yi te wattandiku wax lu amul fajtanibu rijza min al awdaani wajtanibu qawla zuur na ngeen wattandiku jaamu xërëm te wattandiku itam wax lu amul mooy ñàkk wax dëgg am na itam fu sunu borom di waxee ne ñiy jaamu xërëm yàlla mere na leen te danañu torox fii ci àddina te noonu may fayee ñiy jaamu xërëm noonu lay fayee soskat yi inna alladina taxadu al ajla sa yanaaluhum gadabun min rabbihim wa dillatun fi lxayaati dunia wa kadalika najzi al muftarin kon loolu lu mat a xam la mbokk yi mat a xam lool nag waaye buñ ko xamee ba noppi ñu bàyyi ko xel wax yàlla la waaw am na sax fu sunu borom di wax ci alxuraan ne naafiq yi ñoom ay nangam lañ mooy ay fenkat lañ waaw ñooy ñàkk waxkatu dëgg yi mooy naafiq yi wallahu yashhadu innal munafiqina la kaadibun loolu lu mat a xam la mbokk yi waaye mat a bàyyi xel lool ñi nga xam ne gëmuñu yàlla sunu borom nee na ñooy soskat yi ñooy ñàkkatu mooy ñi nga xam ne duñu wax dëgg waaw ñooy waxkat yi nga xam ne la ñuy wax du dëgg waaw innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadibun innama yaftari alkadib alladina laa yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadibun nee na daal ñoom daal ñi nga xam ne gëmuñu yàlla ñooy soskat yi ñooy nit ñi nga xam ne duñu wax dëgg mooy fenkat yi am na lu mu doon wax sax ci jëmale woon ko ci jaamukati xërëm yi mooy ba mu naan naasiyatin kaadibatin xaatia waaw loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a ba mbokk yi sunu borom lim ñu sant mooy safaanub ñàkk a wax dëgg te mooy dëggu loolu la ñu yàlla sant wax na ci alxuraan ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te fexe bokk ci ñi dëggu fexe bokk ci nit ñi dëgguñu waaw yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin waaw yéen ñi gëm yàlla
na ngeen ragal yàlla te fexe bokk ci nit ñi nga xam ne dañoo dëgg. mbokk yi dëggu mooy jikko yi yonent yi. dëggu dafa bokk ci melokaan yonent yi, waaye yonent yi nga xam ne dañ leen di jàngale ci téere bi yàlla bi mooy alquran. lu mel ne waskur fil kitaabi ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. lu mel ne waskur fil kitaabi ismaila innahu kaana sadiqal wa'd wa kaana rasulan nabiyya. loolu lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la, yooyu yëpp ay royukaay rek la. safaanu ñàkk dëggu moom loolu xel mënu koo nangu ci ab yonent. xam nga yonenti moom yonent bi dañ ne dama fee ñëw ngir mottali jikko yu rafet yi, kon safaan ba mënee su koo nangu di ko jëmee ci ñoom. ndax ñoom dañoo ñëw ngir jàngal nit ñi jikko yu rafet. kon mënuñoo amee jikko yu rafetul, loolu lu mat a bàyyi xel la. mbokk yi fi jamono toll yu baree bari dafa mat a sàmm, waaye mat a bàyyi xel bu baax a baax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa ngi leen di dénk ngeen dëggu. maa ngi leen di dénk ngeen dëggu ci seeni wax, ci seeni yéene, waaye dëggu ci seeni jëf. ndax kat dëggu bari na njariñ lool. dina tax a def lu baax, waaye itam day tax def lu baax sax yomb la. waaw dëggu day tax def lu baax yomb nit ki bu dëggoo rek def lu baax da koy yomb, ndax lépp lu muy def day sukkandiku ca dëggu googu, wala boog dañ cay gis dëggoom nga day def jeexit ca jëf ja. kon dëggu dana yombal nit ki ngir mu mën a def lu baax. te nit ki nag xam nañ ne bu ko def lu baax yombee ba mu dëggu lool ca loola, aljana mooy doon wàccuwaayam. loolu lu mat a xam la. te bu ca saxee ca dëggu googa bu yàggee sunu borom dana ko wutal étiquette boo xam ne naan diw mi kat waxkatu dëgg la. waaw diw mi kat ku dëggu la. waaw daal di lu mat a xam la loolu. waaye yonent bi te mu ca loolu dafa wax ne maa ngi leen ni wattandikuloo itam ñàkk a wax dëgg, ndax day yombal ki mel noonu, ki nga xam ne du wax dëgg muy da koy yombal ak mooy yàlla. waaw ngir mu mooy yàlla day yomb. waaw ñàkk a wax dëgg ku yore jikko yooyu rek day yomb ci yow lool ngir nga mën a mooy yàlla. loolu it daal yàlla ñu suñu borom musal. waaw mu teg ca ne nag mooy yàlla fi muy yóbbu boromam mooy kërug safaan ba, te mooy sawara, wal iyaasu billahi taala. te itam ki nga xam ne daf koo dëkke moom nit ki, sunu borom da koy wutal moom tamit surno takkal ko étiquette boo xam ne daf naan diw mi du waxkatu dëgg, ab nàngamkat la. loolu it lu mat a bàyyi xel la. am na feneen foo xam ne itam mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wóor gënta rëy nit ki di wax loo xam ne, wala boog nit ki di wax ak mbokkam te li mu koy wax lépp sa mbokk mi ngi ko gëm te fekk ne la ngay wax dara du ci dëgg. waaw nee na wóor gënta rëy jàkkaarloog sa mbokkum jullit, sa mbokkum deret, sa mbokkum taalibe, sa nawle, di wax ak moom te moom mi ngay waxal li ngay nettali lépp gëm na ko te fekk ne yow li ngay wax dara wéru ca wax ja. kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. waaw sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha nee na jikko ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon na koo bañ ci jikko yi mooy ñàkk dëggu, ba taxoon na kum dégg mu mel noonu daf koy jàppal, day am lu wax si diggante ak moom ba keroog muy xam ne tuub na ko tuub bu sell. kon loolu itam lu mat a xam la mbokk yi, waaye lu mat a bàyyi xel la. xeeti ñàkk wax dëgg nag bu ñu xoolee fi muy bàyyi koo, maanaam fi muy jóge, manees na koo def ay xaaj yu bari, walla sax ñu tënk ko ci ñett.
bi ci njëkk mooy ñàkk dëggu ci yéene. ñàkk dëggu ci yéene kon nit ki mën nay jëf joo xam ne yéene ja dëgguwul. waaw nga xam ne ci xol lay nekk, yéene ci xol la. nit ki ak boroomam rek ñoo koy xam. waaw ndax li mu yéene moom yow mi mu jàkkaarlool mënoo ko xam, moom ak boroomam képp ñoo ko mën a xam. waaw mënoo xam li mu yéene mukk ci li muy jëf. waaw moom ak boroom dong ñoo ko mën a xam. misaal day mel ne nit ki def lu baax rek loo xam ne ak jaamu yàlla la waaye taxul mu dëggu ca waaw taxul mu dëggu ca loolu nag bu ñu xoolee liy firndeel wax jooju mooy yonent bi waxoon na ne ñett ñoo xam ne ëllëg ñoom la sunu borom di taale safara. waaw te ay jaamkat yàlla la ñuy doon yoo xam ne ku nekk ci ñoom defoon na lu rëy bi muy nekk fii ci àddina. waaw comme ci njëkk wax mooy boroom xam-xam boo xam ne bu ko sunu borom taxawalee ëllëg ba mu jàkkaarloog moom ca kanamam da koy laaj. lan la koy laaj? xam-xam bi nga xam ne dama la koo joxoon loo ca doon def. mu ne ko yaa taxoon ma di ko sàkku waaye bi ma ko sàkkoo ba am ko dama koo jëfe ca la neex. waxee loolu ba noppi nag yonent bi nee na sunu borom ne ko waxoo dëgg, da nga doon jàng ngir ñu ne diw ak a mën a jàng, diw ak a mën a lii, daal koy jël tabal ko sawar. yàlla na ci yàlla musal. ka ci topp mooy koo xam ne dafa faatu ci xare, maanaam jihaad, ak ku nekk xam na ne tolluwaay bi mu am ci diine, waaye su ko sunu borom teewalee ci kanam laaj ko doole ji nga xam ne joxoon na ko lu mu ca daa def, daf ko naan ko xanaa di ca xeex ngir yow, di ca dundal itam diine, waaye sunu borom lu mu koy wax mooy yow de daf naan ko waxoo dëgg, yow kay da nga doon def loolu rek ngir ñu ne diw mi aka am doole, waaw aka jàmbaare woon. daal di koy jël tabal ko biir sawar. ka leen ñetteel mooy koo xam ne dafa tabe woon, tabe lool mën a maye, nangoo joxe alalam ci lépp lu ñu woote rek mu génn alalam joxe. diw joxe na 1 million, diw joxe na 3 millions, diw joxe na 1 milliard. nga xam ne lu ñu woote ci ab loo xam ne lu ñuy def la rek yàkkamti na caa joxe ba ñu fësal ne diw joxe na nangam. kooku itam nee na bu ko sunu borom teewalee ci kanam laaj ko alal ji ma la joxoon nga xam ne moom laa lay xéewale woon ca àddina loo ca def, mu ne ko lépp lu ma sa masa lépp loo xam ne ñu ngi jéggulu mbokk yi, lu ma masa xam ne neex na la rek def naa ci sama alal. nee na yàlla ne ko waxoo dëgg, yow kay da nga doon def rek ngir ñu ne diw aka tabe, daal di koy jël dugal ko biir sawara ngir lam yéene mooy wérul. waaw kon ñàkk dëggu day am ci jëf ba nit ñi mën cee teg seen bët. waaw loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax. lu mel ne itam buñ ko doon misaal naka lay mën a amee itam ci jëf, bu ñu xoolee yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam ak mbokkam ya, day mel ne foofa itam mënees na caa sukkandiku ndax bu ñu xoolee li tàmbalee uqtulu Yuusuf aw itrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi xawma saalihiina ba àgg ci qaala qaa'ilun minhum laa taqtulu Yuusuf wa alquhu fi gayabati ljubbi yaltaqidu baadu sayaara in kuntum faa'iliina qaalu yaa abana, lañ ci teg maa laka laa ta'manna ala Yuusuf wa inna lahu la naasixuun arsilhu maana gadan yartaa wa yalxab wa inna lahu la abidun qaala inni la yaxzununi an tadhabu bi wa axaafu an yakulahu dibu wa antum anhu gaafiluun qaalu lain akalahu dib wa naxnu xusbatun inna idan la xaasirun falamma dahabu bihi wa ajmacu an yajcaluhu fi gayabati ljubbi wa awxaynaa ilayhim litunabbi annahum bi amrihim hada wa hum la yashcurun. waaye lu ca topp wa jaau abahum xashaan yabkuun.
bañ defee ñaawteef yi ñu def ci seen mbokk Yusuf ànd ak moom ca fa ñu ànd ak moom sànq ko ca biir teen ba jël yéreem taqal ca deret ñëw lay ay lay yu jub muy xaalu ya abana inna dahabna nastabixu wa tarakna yusufa inda mataaina fa akalahu dibu ma anta bi muminin lana wala kunna saadixin seen baay xam na ne li ñuy wax lépp dara amul wa jaau ala xamidi bi damin kadibin ba nettali ba jeex ba ñu ñëwee wa jaau abahum xasha an yabkun waxtu gee lañ agsi ñoom ñëpp di jooy waaye jooye dëgguwul ci seen xol waaw jooye dëgguwul jooyi kii la rek waaw jooyi pexe la ndax xam nañ lañ def lañ nettali seen baay ne noonu la demewul noonu waaw dañ ko laye kon loolu jëf la joo xam ne dëgguwul waaw moo tax buñ ne naka la jëf di mën a amee ci naka lay mën a amee ci jëf naka la nit ki mën a jëfe te jëf ji dëgguwul mooy jëf mën naa am te dëgguwul ci yéene waaw kon ñoom lañ def noonu jëf la waaye yéene ba wéerul ndax lañ nettali ne noonu la demewul noonu kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la yàlla dimbali nag diñu xir ci ñuy def lu baax waaw yàlla dimbali ci diñu xir ci ñuy def lu baax waaw nit ki itam ay cëram manees na caa gis ñàkk wax dëgg cëri doomu aadama bi manees na caa gis ñàkk wax dëgg waaw donte ci làmmeñ lañ ko gën a miine waaw waaye loxo mën naa bind loo xam ne du dëgg bët itam mënees na caa junj loo xam ne wérul waaw tànk itam mënees na caa doxloo xam ne dëgguwul waaw kon loolu it lu mat a xam la lu mat a bàyyi xel waaw ñàkk dëggu mën naa bàyyi ko ci cëri doomu aadama mënees na koo xamee itam ci ak col nit ki mën naa melowu yiw fekk ne melokaan woowu mu melul noona may la mu wane ak la nekk ca biir du benn kon loolu it lu mat a bàyyi xel la kon mën nañu wax ne fi muy jógee bari na mën naa bàyyi ko ci jëf wala yéene mën naa bàyyi ko ci làmmiñ ak yeneen xeeti cër doomu aadama bi yépp waaw waaye nañ xam ne mbokk yi ñàkk dëggu mën naa jëmit foo xamante ni nii mën nañoo wax ne ay xeet la waaw yu wuute la mën naa jëm ci ay xeet yu bare bari waaw nit ki mën naa sosal yàlla sun borom bi la sàkk nit mënees na ko sosal ndax mën nañoo sosal it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki mën naa sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki sax mën naa sosal boppam mën naa sosal yàlla mën naa sosal yonent bi waaye nit ki mën naa sosal boppam waaw mën naa sosal itam ay moroomi doomu aadama ay moroomi nitam comme moom ba ca gën a yées nag moom mooy sosal suñu borom loolu moom yàlla nañ ci suñu borom musal moo taxoon bu ñu demee ci alxuraan dañu gis jinne yi di wax ne ñoom loolu moom mënuñu koo dégg waaw mënuñu ko dégg mënuñu ko gëm waaw mënuñu nangu mukk nit wala jinne di sosal suñu borom wa inna zananna an lan taqula al ins wal jinn ala llahi kadiba loolu it nañ ci bàyyi xel waaw sosal yàlla ni mu toll moo tax ñoom mënuñu ko nangu ba di ko gëm waaw lu suñu borom wax na ci alxuraan ne doy na sëkk bàkkaar sosal yàlla waaw unzuru yaftaruuna ala llahi kadib wa kafa bihi idman mubina doy na sëkk bàkkaar mooy nit ki sosal yàlla loolu nañ ci bàyyi xel ndax sosal yàlla mbokk yi buñ ko gisee fu mu am rek loolu dafay nekk loo xam ne day laal diine ji waxal yàlla lu mu waxul mooy misaal mën ngaa daganal lu yàlla daganalut wala nga xaraamal loo xam ne suñu bam daf ko wala nga xaraamal loo xam ne suñu bam daf koo daganal waaw kon yàlla nañ suñu borom mu musal waaw moo tax yàlla ne amul ku gën a mën a tooñ boppam kii sosal yàlla fa man adlam mimman iftara ala llahi kadib loolu nañ ci bàyyi xel ndax mbokk yi waxtaan yu danañ ci dellusiwaat ndax xam naa li ñu joxoon ci waxtu day mel ne mi ngi bëgg a mat te liñ bëgg a wax lépp xajut ci benn jataay waaye bu ñu bëggee xam sosal yàlla naka la ko nit ki mën a defee lan moo koy tegtale da ngeen ñuy topp
ci numéro bii ñëwaat insha allahu taala. ñi ngi sant téléspectateurs yi ñu doon topp fii ci seen télévision Mouride 24 di am mbégte lool ci jàkkaarloog yéen àllarba ju jot ci waxtu wi ci maskanul xadim. ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ziyaare sunu wayjur wu jigéen niñ koy waxe saa su nekk rek soxna Amy Sayer Mbàkke di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu téwër di ziyaare itam sama wasila ci sëriñ sama buntu ci Cheikhul Xadim di Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ñaanal xarit yi ak soppe yeeg am di jàmm yi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان